الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في الدين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا صدق الله العظيم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم bismillahi rahmaani rahim mbokki Wakaam mbokki Sénégal mbokki àdduna ñun waa daayira jamiyatul biri wa islah ñoo leen di yëgal suñu bés muy suñu ziyaara première édition ziyaara annuelle boo xamee dañ koy def fii ci teewaayu sëñ bi nga xam ne moo nekk suñu wasila muy alaaji Boubacar Diallo muhaddam Baye boo xam ne dafa jot ndigal ci kilifaam muy al muhaddam Mouhamad Ahibu Niass ci ndigalu Cheikh Ahmed Thiam ak bépp muhaddamu Baye boo xam ne ñu jokkoo ci Cheikh Ahibu ñoo leen di yëgal bés bi nga xam ne moom la ñuy waajal mu nekk incha allahu rabbi le 15 juillet ñu ngi koy yëgal mbokki Wakaam yëpp Wakaam nag boo ko déggee bu ñu waxee Wakaam dañuy wax dëkku diine wax dëkku aada ñu ci jiital nag ki nga xam ne mooy imam ratib Wakaam boo tuddee imam ratib mu yóbbale ñëpp boo xam ne képp nag di ci jiital képp koo xam ne day wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasul ñu ngi lay yëgal bés bi di wax nag ñu ngi ciy woo ñëpp rawati nañ muhaddamu Baay yëpp di leen yëgal bés bi insha allahu rabbi kàddu gi nag dañ koy jël jox ko ki nga xam ne tey fii moo nekk suñu président daayira mooy Maodo moom la ñuy jox kàddu gi mu wax tuuti si daayira bismillah wa rahmatullah waa daayira yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di ziar suñu sëriñ Cheikh Alaji Boubacar Diallo di ko ñaanal wér-gu-yaram fan wu gudd moom moo waral bés bi tey bi mooy suñ première édition mooy gàmm bu ñuy def Wakaam Comico ñu ngi woo mbokk taalibe yëpp di woo mbokk jullit yëpp di woo mbokk muhaddam Baay Ñas yu fi nekk yëpp ci Wakaam pour ñu ñëw wuy si seen bés parce que ñun amuñu kudul Cheikh Ibrahima Ñas amuñu kudul Papa Ahibu Ñas Cheikh Alaji Boubacar Diallo nag ci l'islam rek la ñu yar ci loolu la ñuy woo moo tax ñu ngi woo bépp jullit bu nekk fii ci Wakaam ñu ngi woo bépp jullit bu nekk fii ci àdduna bi yëpp fu ñu nekk fu ñu toll ci àdduna ñu ngi woo ñëpp wasalaam jërë ngeen jëf kàddu yi rafet na ñu jël kàddu yi jox ko ki nga xam ne moom ko jëlee rek mu yóbbaale ñu jigéen yëpp ñi nga xam ne dañu nekk ay taalibe ci sëñ bi Alaaji Boubacar di jël kàddu gi di ko jox soxna Sofia. maa ngi leen di nuyu yéen waa daayira bi yëpp jiital si nuyoo bi donc sunu Cheikh Mourabbi El Hadj Boubacar Diallo di nuyu mbokk taalibe yi fi toog yëpp di leen ziar bu baax a baax donc di wax ne ñun waa daayira jamilatul birri wal islah donc ñoo aye tey ñëw di leen yëgal suñu gàmmu annuel donc ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Mahi Ibrahima Niass donc xalif général de la Fayda Tidianiya donc si ndigalu aussi Cheikh Mouhamadul Ahibu Ibrahima Niass donc si ndigalu aussi Cheikh Abdoulaye Niass ibnu Ahibu Niass ñu ngi leen di yëgal suñu gàmmu gi ñuy amal annuel muy am le 15 juillet 2023 donc gàmmu gi nag dafa am programme boo xamante ne noonu la tëddee bu le 15 jotee incha allah à partir de 9h kii programme bi dina tàmbali ak benn récital de Coran bi nga xamante ne moom lañ koy ibbee bu loolu tëbtal ay kii 14h incha allah dina am repas maanaam xéewalu barkeelu mais 18h nag mooy mise en place bi bu 18h weesoo 19h ñu jàpp conférence bi nag ki koy def mooy Cheikh Ma Alaaji Muntaxa Ñas donc moom mooy def conférence bi ak Cheikh Moussa Soxna donc ñoom ñooy def conférence bi zikr yi ñu koy def mooy ay dafay mu baay ak Aliou Thiam ak groupam bu loolu weesoo aussi suñu modérateur moom mooy nekk Baye Thiam mi toog aussi Sidi Makhtar Gueye moom mooy nekk modérateur bi donc le 15 nag juillet incha allah ñu ngi ciy woo ñëpp rawatina àdduna wërndal képp ñu ngi leen ciy woo di woo waa diaspora di woo bépp taalibe Baay rek rawatina ñu ngi lay woo ñu ngi woo aussi ñi nga xamante ne ni ay mbokk cheikh bi lañ Koungheul ñu ngi leen ci woo ci bés bi donc di woo waa Diourbel waa Kaolack fépp rek àdduna yëpp ñi nga xamante ne nii ñooñu lay jokkool ñëpp ñu ngi leen ci woo ñu ngi woo surtout waa Comico gi nga xamante ne fii la ñuy yeewoo fii la ñuy dëkk te conférence bi di fi am incha allah rabbi ñu ngi leen ci woo bu baax a baax di woo suñu dëkkandoo yi ñi nga xamante ne ñoo fi nekk ki nga xamante ne moo ñu luwee kër gi ñu ngi koy woo aussi Jéeju la tudd ñu ngi koy woo bu baax a baax su ma jógee foofu aussi ñu ngi woo suñu chef de quartier bi surtout ñu ngi koy woo ci bés bi jógee foofu aussi ñu ngi woo acteurs traditionnels yi nekk ci Wakaam yëpp ñu ngi leen di woo que ce soit coutumier religieux di woo suñu mbokk tijaan yi ñu ngi leen di woo ci bés bi ñu ngi woo suñu mbokk waa kër Serigne Touba yi aussi ñu ngi leen di woo aussi suñu mbokk laayeen yi xaadir yi cheikh yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci bés bi rawatina sama mbokk jigéen ñi aussi maa ngi leen di woo ci bés bi groupement
GIE yi ñëpp maa ngi leen di woo que ce soit ñu nekk Ouakam ñu nekkul Ouakam ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo ci suñu bés bi le 15 juillet 2023 en face case des Tout-Petits lay amee incha allah donc ñu ngi leen di ñaan yéen ñëpp ci seen présence merci beaucoup jërë ngeen jëf. di woote coutume chef coutumier yëpp muy aada muy notable muy jaraaf ak ku mënti doon ku dégg kii bi rek jàppal ne muy sa invitation du ñàkk nag dinañ gën a ñëw ci programme bi moom la ñuy ñëw mais nag ñoo ñëpp dinañ dem yegg ci ñoom jox leen invitation mais daal bëgg nañ waa Wakaam yëpp képp ku diine ñor ak képp ku charia képp ku l'islam ñor incha allahu rabbi ñu ngi lay woo ci conférence bi ku xam nag sëriñ bi da ngay xam sëriñ diggante sëriñ bi ak waa marché diggante sëriñ ak waa Wakaam diggante sëriñ bi ak waa Comico moo tax ñu yëkkati suñu wax ñu ne ñu ngi woo Comico bu leen kenn jiitu ci bés bi parce que nit ki bu nekkee ci di yëngatu ci l'islam di yëngatu diine di ci def pas-pasam di ci def dooleem ku xam sëriñ bi ku ko xamul sax dégg nga ko Boubacar Diallo alaaji muy suñu wasila ñu koy xam ci muy alaaji Boubacar Diallo ci diine bi alaaji Boubacar Diallo ci yar alaaji Boubacar ci tey bi ci soxla donc bés bi daal bésam la képp koo xam ne daal sa digganteex waa Wakaam nag nañ jël bés bi def ko seen bés ko ci bésu le 15 incha allah ci sa teewaay ci sa pas-pas sa jëmma léegi nag ñu jël kàddu gi di ko jox suñu mbokki taalibe yaaya mu sànni ci kàddu nga xam ne dina woo ay mbokkam woowaale waa marché. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mi salmini won banda men mi juuri mon holko kewi walla ko jogori kewde ko jam tan jogori kewde kala ko dilli ɗum ko ɓuri ɗum doole kewata ko ñalawma mawludo holno waɗata o mawludo ko ceerno men ceerno Alhaji Boubacar Diallo woni almudo Papa Ahibou Niass ɓi ba Niass ñalawma ne waɗa noon 15 juillet mo noddi won banda men ne gara toon keewal e l'islam ala ko woni ɗo sona gonga ala hoori ko woodi sona gonga e l'islam woni ɗo henne onon banda men ko marché seleng mbo nodda on ne garon tawra ɗon ñalawma o e banda men haal Pulaar en ha Fouta département Matam fayamma commune de Wour Sidi uno Soringo mi fayi kadi ha Dande Maayo ganno wode bere Barmacce mi fayi kadi Tinali ha Daw woni wuuro am onon banda men fof noddi on yo ngar e ñalawma woni ɗo ko ɓurana e ganda kadi Allah ko Allah tan woni ɗo on calminama on beltanama e kattata commi kadi cité abiyon kadi bon noddi onon kadi banda men e marché Wakaam on fof nodda kewal garon kadi ñalawma o jërëjëf yaa kaddu yi rafet na léegi nag dañuy dugg ci programme bi rek programme bi nag ñi ngi ko tuddee le maire le premier magistrat de la commune Abdoul Aziz Gueye ñu teg ci son excellence monsieur l'ambassadeur du Maroc après ñu am Boubacar Diop secrétaire général à l'Agence nationale de la sécurité routière, Ibrahima Kane, banquier, El Hadj Mansour Gueye, commission finance de la collectivité de Wakaam, monsieur Blaise Diagne, le président des frais de Wakaam, monsieur Mamadou Lamine Diallo, vice-président à l'Assemblée nationale, imam Lamine Diagne, Mbor Thiam, PDG imprimerie Salam, professeur Babacar Gueye de la collectivité de Wakaam, Victor Sadio Diouf ak kilifa yooyu yëpp ñu ngi leen koy tuddee yoom jigéen ñi marraine itam am nañ Madeleine Sey, femme d'affaires, Koumba Dia, journaliste, docteur Salima, PDG cabinet médical, Seynabou Thiam, Seynabou Ndiaye Yaas, adjoint maire, Madame Anta Sarr Diako, responsable politique APR, Docteur Soukayna, pédiatre hôpital Nabi Chouker, Madame Seynabou Diagne Ndiarga, responsable politique, Madame Mbayang John, sage-femme d'État à l'hôpital militaire de Ouakam, Madame Fat Bintouba, femme d'affaires, Madame Astoufal, port autonome de Dakar, Madame Manal Ikir, responsable politique, Madame Momar Gueye, Sonatel, Madame Fatmata Zahra Ba, ñoo ñëpp ñu ngi leen tuddee bés bi incha allahu rabbi. Thème conférence bi mooy l'importance et l'utilité de la Fayda Cheikh Ibrahim Niass. Conférencier bi di Mame Cheikh El Hadj Niass ak Mame Cheikh Moussa Soxna ñooñu ñooy ki nga xam ne ñoo nar a teewal bés bi ak képp koo xam ne mooy mu xadam baay boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi ñu ngi la ciy woo ak képp koo xam ne comme niñ ko waxee sànq rek kuy wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah. Léegi nag kàddu yi dañuy ñëw jox ko sëñ bi. nuruhu awwalul wujudi wujudan fahuwa aslul usuli wal anjali. nuruhu awwalul wujudi wujudan fahuwa aslul usuli wal anjali. لم يزل نوره بهين الإله في انتقال في الكون بعد انتقال ثم حتى هلدي وتجلى نوره في حبد الإله الهادي
خلق سلام دف خلق إله حاسقه نساء يبصلن أموالا له من أجل البهاء والجمال قال أما الحرام فالموت أولى من حرام ما قال أهل الكمال أتهف الله وصله بنت وهبنا وهنيئا لها بساك الوصال كم أتدها بصائر وهي هبلى برسول يعلو لآل المهال اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله قدر ومقدار العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على ما من من الإنس به من كان ولا شيء معه وهو الآن على ما عليه كان والصلاة والسلام على إمام البرايا مصطفى خلق مثله ولا يكون وعلى آله وصديق الأكبر والفاروق وذو النورين وباب مدينة العلم حق قدره ومقدار العظيم. ورد تام عن شيخنا التجاني الممد جميع أولياء الله طرا من لدن آدم إلى نفخ في الصور. ورد تام عن خليفتهما ووارث سرهما بالإطلاق أبو إسحاق شيخ الإسلام سعادة الأنام صاحب فائدة الآخر الزمان القائل بيمن النبي الحاشمي الذي متى بيمن النبي الحاشمي الذي متى يعني قلبي استدان ديائي أفاد إلي منه حقا wa innahu afada li ghayri min fuyudil xibaay. ñu ngi nuyu mbooloom yëpp di leen ndokkeel ñu ngi sant yàlla bu baax ci jotaay bi di yëkkati suñu kàddu di woote bi ñu woote nag mu nekk woote boo xamante ne nii ndigal bi mu ngi bàyyeekoo ci xadratu Cheikh Ibrahima Niass di ziyaare alxalifatul am li sahibul fayda muy Cheikh Mouhamadul Mahi xaadimul umma ak imam ratib Medina Cheikh Ibrahima muy imam Cheikh Tidiane Ali Cissé. ndigal bi nag mu ngi bàyyeekoo ci suñ buntu suñ sëriñ suñ wasila muy Mawlana Cheikh Mouhamadul Aqibu Ibrahim Niass. Cheikh Mouhamadul Aqibu di doom ci Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Mawlana Cheikh Ibrahim yàlla daf koo may li ñuy wax sirul ixtiyaar bàyyi yàlla may na ko mu mën a tànn ba tax na moom njabootam gi mu jur ci ndiggam yëpp daf leen tànn ak njabootam gi nga xam ne ñoo ànd ak moom ñuy ay sahabaam ñoom ñëpp daf leen tànn moo tax Baye dafa wax mu ne mbooleem samay doom ñoom ñëpp man maa dem ci alamul arwaax maanaam mooy pays bi nga xam ne foofu la ruuxu yi nekk mu xool ña fa nekk wëli yoo xam ne seen wilaaya dafa sax mu tànn ci ña gën ne ñii yow yàlla jox ma leen ñu nekk samay doom ba mu leen di lim nag Cheikh Mouhamadul Aqibu mii may wax nga xam ne mooy suñ buntu ci la bokk ne Mouhamadul Aqibu waliyu la te juddoogut loolu Baye seedeel na ko loolu grade bu fort la. Cheikh Ibrahim tànn na njabootam de képp koo xam ne sahabaam nga kuy ànd ak moom taalibeem tànn na la ndax boo demee ci rabal ibaad wax ne xirli shaaban vudula wa xirli min kulli shay'in xayrahu wa kulli kon mbooleem ñi ànd ak moom sax moom moo leen tànnal boppam ndax daf ne la gën la ci gën yow yàlla nag ma ko jox mu nekk sama àndandoor kon ay tànneef leen Cheikh Mouhamadul Aqibu moom nag moom moo ñu jox ndigal ci bés bi moom moo ñu tànnal bés bi ñaanal ñu ci kon bés bi am na yaakaar dëgg-dëgg képp ku ko teewee laa wax soxla boo mën a am bu dul mooy yàlla laa wax soxla boobu dana faju ñun xam nañ kan mooy Sëñ Aqibu ñu ngi woo nag waa Wakaam yëpp bàyyiwuñ kenn ndax ñun Wakaam fii mën nañ wax fii lañ dëkk ndax amuñ fi xàjj ak seen Wakaam ñëpp teraanga ak lu baax lu rafet lañ séq ak ñoom woote bi nag damay commencé fii ci Comico ñu ngi woo chef de quartier bi muy góor gi Boubacar Gueye ak soxnaam ak waa këram yëpp ñu ngi leen di woo soxnaam yaay Marème ñu ngi woo tamit kii nga xam ne mooy suñu borom kër gii ma dëkk nii muy Boubacar Diédhiou ku baax la ak njabootam ak soxnaam ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo imam ratib bi muy imam Silla di ku baax ku yàlla baaxal ku taxaw Comico bi ak xaritam imam Abdou Aziz Lo moom tamit ku baax la ku taxawu njabootu Comico gi la mu ngi jàngal xale yi di leen yar yal na yàlla fay ko ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo suñ tuddee ñooñu nag tuddi leen aima yëpp di woo tamit imam Samba Diaw ak imam Touré ci cité Asegna bi fële ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp imam Samba Diallo ñoom ñëpp ñu ngi leen di woo waaye damay woo ñi nga xam ne samay mag leen ci pays bi di muqaddamu Cheikh Ibrahim ñi nga xamante ne nii ñoom laa dëkkal fii ci Wakaam al muqaddamul baraka Cheikh Babacar Ndiaye ñu ngi koy woo ci bés bi bésam la moom ak njabootam yëpp ñu ngi leen di woo ci bés muqaddamul baraka Cheikh Mbaye Thiam colonel Mbaye Thiam ñu ngi koy woo ci bés bi moom ak njabootam yëpp ñu ngi woo Zeyda Awa Cissé moom sama bàjjen la ñu ngi ko ci woo di ko ci di ko ci bégalaale di ko wax ne ko xaritam sama sëriñ Cheikh Ahmad Thiam dana ñëw ci bés bi te bëgg naa ñoom ñaar ñu daje ndax Cheikh Ahmad Thiam moomu mooy sama buntu man ci Cheikh Mouhamadul Aqibu moom moo ma yar moo ma jàngal alquranul karim kon
Seyda Awa ñu ngi lay woo ci bés bi nga xam ne bésu Cheikh Ahmad Thiam la bésu taalibeem la ak sa borom kër Cheikh Malam Camara ñu ngi leen di woo ci bés bi ak seen njaboot yëpp na ngeen ñëw ñu ngi woo al muqaddamul baraka asek moom ak njabootam yëpp nañ ñëw ñu ngi leen di woo ñu ngi leen koy yëgal ñu ngi koy yëgal tamit muqaddam Sissoko ñu ngi sàkku teewaayam moom ak njabootam yëpp ak muqaddam Cheikh Piti Gueye Ndiaye ci Ngor ñoom ñëpp ñu ngi leen koy yëgal xam naa danañ fàtte sax waaye képp koo xam ne tudduñ turam ci vidéo bi nii danañ sol suñuy dàll jël suñu carte dem ba sa kër jox la ko kon ñu ngi koy yëgal ñëpp ñu ngi leen koy yëgal waa Koungheul yi tamit ñu ngi leen koy yëgal ndax beral naa leen ci loxo doomu Koungheul bu ñuy wax El Hadj Samba Ndiaye Seck du juge procureur moom parrain la ci bés bii nii kon loolu jagleel naa ko waa Koungheul yi ñu ngi leen ci woo ñoom ñëpp bëgguñ kenn des na ñëpp waa Koungheul yëpp nañ ñëw fii nii Wakaam kon gàmmu ziyaare bi seen ziyaare la bon ñun nag ñu ngi sant yàlla bu baax ndax chance bi nga xam ne am nañ ko mooy dañoo am sëriñ boo xam ne dafa mat sëriñ muy Maolana Cheikh Ibrahima Niass donc lii ngay gis nii yëpp ci jeexitalu wooteem loolu lañ topp di ko bëgg a wéyal ndax Baye dafa wax mu ne daawtu rabbi an yu'madi kullal wara wa yahmadoona sa'i loolu la ñaan def ne yow yàlla maa ngi lay ñaan njub gi nga xam ne nii jox nga ma ko na daj kapp mbooleem mbindeefu yàlla rek njub gi na àgg ci moom su ko defee ñëpp danañ gërëm sama doxin njub googu mooy lan mooy faydu Cheikh Ibrahima mooy faydu bii nga xamante ne tey moom lañ jël def ko comme thème pour ñu waxtaanal ñu lan mooy faydu bi lan mooy njëriñam lu ko tax a jóg loolu mooy njub googu kon ñu ngi ñaan bés bi yal na yàlla may ñu àgg ci le 15 juillet la fii ci Comico en face case des tout-petits bi juste nag ci parking bi kon woote baa ngi noonu képp ku ko dégg ñu ngi la ci woo ak al muqaddamul baraka Baye Wilane moom tamit ñu ngi ko ci woo fàttewuñ ko sax dañoo fàttu rek kon woote baa ngi noonu bàyyiwuñ kenn bàyyiwuñ fenn oo neen ñëpp na ñëpp ñëw fekk la ñu suñ bés bi rek lañ am ñun mosuñ fi woote benn bés Wakaam gi yàgg nañ fi ñu ngi doog a woote fii nii bés te dëgg bés bi ñor nañu ba tax na ñun képp koo xam ne ni xam nañu képp koo xam ne da ngay ñëw fii ci kër gi daal na nga xam ne ñun woo nañ la suñ bés bii buñ sañoon dañ la gis loolu daal bëggoon naa ñëpp ñu xamee ko noonu ñu ngi santaat ñëpp di gërëm ñëpp Cheikh Mouhamadou Lamine ñu ngi leen di gërëm di leen ndokkeel Chérif Gueye ñu ngi leen di gërëm di leen ndokkeel Cheikh Ibrahima Niass moom yow moom du ma la ci kii sax waaye kii rakk la ci Cheikh Ahmad Thiam mi nga xam ne moo ma yar Chérif Gueye mii baayam di muqaddamu baay bu mag boo xamante ne nii ci ñu àndoon ak baay ci jamono ci ñi mag ñi bàyyi njëkk a yóbbu màkk moom baayam ci la bokk moom Chérif Gueye mi ngay gis ni di suñ dëkkandoor fii ci Comico di ku baax ku yàlla baaxal kon wax dëgg yàlla bés bi daal mu ngi ne suñ bés la ñun ñëpp jigéen ñi seen taxawaay rafet na kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla may ñu mottali lépp ak ñoom Samba ñoom ñëpp incha allah gis nañ seen taxawaay rafet na lool kontaan nañ ci bu baax Samba moom man ak moom ak julde ñun ñëpp benn lañ wax dëgg yàlla gis nañ taxawaay moom nii naka jekk nii la mel ci ñun lépp loo xam ne nii gis na ko lu jëm ci ñun rek gis nga da ciy taxawaay bu rafet kon ñu tënk wax ji foofu comme affaire télé la su ko defee daal ñu ngi woo ñëpp bàyyiwuñ kenn njuufa ñu ngi koy woo te bu demee ci télé bi na ma wooteel jox naa ko sama làmmiñ maa ngi woo Wakaam yëpp képp ku ma fàtte dinaa ko jox turam mu ool ma ko dégg nga su ko defee sëriñ bi kon ñu yëkkati salaatul faatiha rek allahumma salli ala sayyidina muhammadil faatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana silaka bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali qadri wa miqdaril azim allahumma salli ala sayyidina muhammadil faatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqana silaka bil haqqi wal هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين